mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yi 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi. jàngeen jëf yéen ñu ñuy bàyyi xel ak di ñu topp ci sunu page bi di Univers Info TV di leen jaajëfal bu baax a baax ab bonne nouvelle nag daan nañ koy nemmeeku ci animateur bu mag boobu nga xam ni moo di Cheikh Sarr nag nekkatul ko ñuy présenté fii ci biir Sénégal ginnaaw bu mu defee liggéey bu am solo boobu nekkoon Zik Feeling ci émission bu mag boobu après 10 ans d'expérience ak bi nga xam ne liggéey na ko moom animateur bu mag bi nag ginnaaw bi mu continuer ay activité am fële ca ITV ngeen gis émission yu am solo yi nga xam ni daan na koy def saa su ne moom Cheikh Sarr nag ginnaaw bi ñu xëyee nag daan nañu gis ab écrit mu daat koy def fële ci compte TikTok am di xamal ni que ni moom Cheikh Sarr nag mu ngi xamal nouvelle bu neex a neex ndax ki nga xam ni moo di soxnaam nag daan nay am doom bu góor daal di yokk xeet bi ñu koy wax macha allah waaye tamit nag moom nouveau-né ba nag mu ngi ko jox tur bu am solo muy sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moom Cheikh Sarr nag mu ngi xamal ci page ba ni le petit prince porte le nom du prophète Mohammed paix et salut sur lui ñu ngi xamal ni que nag xale ba ma ngay wuyoo ci turu Tafa Sarr muy noowu gën gi mindeef di ko annoncé tamit képp kuy jege ñaaleem xarit wala soppewu Cheikh Sarr nee na mi ngi sant yàlla bu baax a baax ginnaaw ba mu amee bii di doom rawatina tur bu sell bi nga xam ni moom la ko jox muy sangu-sang yi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom animateur bu mag boobu que gan gi ko seet si ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla def mag bu am importance waaye tamit yàlla na ko yàlla suturaal ba mu dund te am na ndey ak baay mu nekk nouvelle bu neex a neex nag moom Cheikh Sarr nag moom la daal di yeewoo daal koy bind ci page TikTok am mu am solo lool dañ leen koy récapituler rek ci li nga xam ne moo di français bi pour ñu ñuy bàyyi xel ci Univers Info TV ba ñu xëyee nag gis nañ ki nga xam ni moo di Cheikh Sarr mu daal di publier une bonne nouvelle dañu xamal ni l'animateur Cheikh Sarr et son épouse viennent d'accueillir un nouveau-né. La famille Sarr s'agrandit, machallah. Le prince porte le nom du prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Nous avons le plaisir de vous annoncer la naissance de notre enfant Tafa Sarr, le nom du prophète. Nous sommes comblés de joie et nous prions et nous envoyons vos bénédictions en cette nouvelle étape de notre vie. Merci pour votre amour. loolu la daal di publier ci page am bi ak Univers Info TV nag ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax moom ji di doomam ji mu dund ba yor ki nga xam ne moo di ñaari waajuram ndax moom la ku ne di ñaan mu nekk nouvelle bu neex a neex mu koy partager ak àdduna waaye di ko partager ak képp kuy taskatu xibaar gox yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen remercier ci teewlu bi ak bàyyi xel ba ngeen ñuy bàyyi xel ci sunuy page bu am solo bi nga xam ni saa su ne ñu ngi xool lu leen di jëmale kanam à plaisir waaye tamit di leen jox ay information yu mucc ci ayib yoo xam ni dañ ko saytuwaat ko ba pare fas yéene ko partager ak yéen donc jàngeen jëf daw leen gaaw ngeen abonné ci Univers Info TV abonné aimé daal di liker waaye bul fàtte benn yoon bés li nga xam ni moo di cloche de notification bi ngir nga bokk ci ñuy njëkk seetaan sunu vidéo yu am solo yi ñu leen di dëgmal saa su ne waaye tamit sunu reportage yi nga xam ni dafay booloo bokk lépp ci actualité di ci dox rien que vous faire plaisir waaye ngeen nekk au cœur du diapason pour information yépp di leen topp ci biir Univers Info TV donc jàngeen jëf cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñu ñuy bàyyi xel ci sunu page bi merci beaucoup.
jàngeen jëf yéen ñu ñuy bàyyi xel ak di ñu topp ci sunu page bi di Univers Info TV di leen jaajëfal bu baax a baax ab bonne nouvelle nag daan nañ koy nemmeeku ci animateur bu mag boobu nga xam ni moo di Cheikh Sarr nag nekkatul ko ñuy présenté fii ci biir Sénégal ginnaaw bu mu defee liggéey bu am solo boobu nekkoon Zik Feeling ci émission bu mag boobu après 10 ans d'expérience ak bi nga xam ne liggéey na ko moom animateur bu mag bi nag ginnaaw bi mu continuer ay activité am fële ca ITV ngeen gis émission yu am solo yi nga xam ni daan na koy def saa su ne moom Cheikh Sarr nag ginnaaw bi ñu xëyee nag daan nañu gis ab écrit mu daat koy def fële ci compte TikTok am di xamal ni que ni moom Cheikh Sarr nag mu ngi xamal nouvelle bu neex a neex ndax ki nga xam ni moo di soxnaam nag daan nay am doom bu góor daal di yokk xeet bi ñu koy wax macha allah waaye tamit nag moom nouveau-né ba nag mu ngi ko jox tur bu am solo muy sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moom Cheikh Sarr nag mu ngi xamal ci page ba ni le petit prince porte le nom du prophète Mohammed paix et salut sur lui ñu ngi xamal ni que nag xale ba ma ngay wuyoo ci turu Tafa Sarr muy noowu gën gi mindeef di ko annoncé tamit képp kuy jege ñaaleem xarit wala soppewu Cheikh Sarr nee na mi ngi sant yàlla bu baax a baax ginnaaw ba mu amee bii di doom rawatina tur bu sell bi nga xam ni moom la ko jox muy sangu-sang yi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom animateur bu mag boobu que gan gi ko seet si ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla def mag bu am importance waaye tamit yàlla na ko yàlla suturaal ba mu dund te am na ndey ak baay mu nekk nouvelle bu neex a neex nag moom Cheikh Sarr nag moom la daal di yeewoo daal koy bind ci page TikTok am mu am solo lool dañ leen koy récapituler rek ci li nga xam ne moo di français bi pour ñu ñuy bàyyi xel ci Univers Info TV ba ñu xëyee nag gis nañ ki nga xam ni moo di Cheikh Sarr mu daal di publier une bonne nouvelle dañu xamal ni l'animateur Cheikh Sarr et son épouse viennent d'accueillir un nouveau-né. La famille Sarr s'agrandit, machallah. Le prince porte le nom du prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Nous avons le plaisir de vous annoncer la naissance de notre enfant Tafa Sarr, le nom du prophète. Nous sommes comblés de joie et nous prions et nous envoyons vos bénédictions en cette nouvelle étape de notre vie. Merci pour votre amour. Loolu la daal di publier ci page am bi ak Univers Info TV nag ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax moom ji di doomam ji mu dund ba yor ki nga xam ne moo di ñaari waajuram ndax moom la ku ne di ñaan mu nekk nouvelle bu neex a neex mu koy partager ak àdduna waaye di ko partager ak képp kuy taskatu xibaar gokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen remercier ci teewlu bi ak bàyyi xel bi ngeen ñuy bàyyi xel ci sunuy page bu am solo bi nga xam ni saa su ne ñu ngi xool lu leen di jëmale kanam à plaisir waaye tamit di leen jox ay information yu mucc ci ayib yoo xam ne dañ ko saytuwaat ko ba pare fas yéene ko partager ak yéen donc jàngeen jëf daw leen gaaw ngeen abonné ci Univers Info TV abonné aimé daal di liker waaye bul fàtte benn yoon bés li nga xam ni moo di cloche de notification bi ngir nga bokk ci ñuy njëkk seetaan sunu vidéo yu am solo yi ñu leen di dëgmal saa su ne waaye tamit sunu reportage yi nga xam ni dafay booloo bokk lépp ci actualité di ci dox rien que vous faire plaisir waaye ngeen nekk au cœur du diapason pour mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam dangaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yi 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi